أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñu ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee la ko jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañuy dikkati ak yéen ci sekkara la yastaxlifanahum muy lu yéeme. la yastaxlifanahum d'abord boo ko xadatee mi ngi lay jox 1645 1645 fi mu ne jamin wudud boo ko xadatee mi ngi lay jox 103 nga darbu ko 15 boo ko xadatee ma jox 1645 muy secret bu yéeme moom noo xam ne moom lañ leen fas yéene partage ak yéen. waaye bala ñuy gën a sori rek dañuy wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné ko ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance boo ci bëgg ci ñaar yi rek boo ñu contacté ci numéro bii muy 77 684 28 28 incha allah rabbi dees na la defal listixaar bu leer nañ. mbokk yi nga xam ne dañuy tëw garab yi kàttan yi garab yi mos xam yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo nga ko rek man nga ñu contacter incha allah rabbi. kon mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci secret bi. waa secret bi da ngay njëkk bind la yastaxlifanahum nga bind ko 1111 te à part ne nga def ko saafara. boo noppee nga bindaat benn la yastaxlifanahum nga bind ko nii même que da ngay yaatal def ci musallas bii. jël la nga xam ne moom ngay sàkku def ko ci digg bi muy matlu bi muy taalib googu ngay seen muy ci bayti xaal gi rek nga def ci la nga bëgg. téere bii da ngay def ci ronu si jaade gi ngay werdu. bu fekkee ne aajo la ngoo am muy xaalis nga bëgg ko defee som bi boo noppee la yastaxlifanahum da nga koy werdu. la yastaxlifanahum xadat bi nga lay jox 1645 yaa rasaaxu nga koy werdu. bu dee leneen loo mën di bëgg rek noonu lay demee waaye la yastaxlifanahum day loo xam ne ni ma koy faral di waxe rek doy na sëkk rek képp koo xam ne xam nga ko dëgg wallahi dootoo ñàkk xeewal lépp loo ñàkk rek yow lay neex. day baat boo xam ne lim lamboo ci ay njëriñ dëgg moom buñ ko xamoon du jar sax ngay wuti beneen secret da nga ciy yem. lii may wax nag lu ma gëstu la ba xam ci lu baree bari moom côté boo ko laale rek mane na foofu mooy la yastaxlifanahum secret bu yéeme na. xam naa kon secret bi lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di wax ne kuy gan ci pass bi boo abonné gun nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu.
mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar mën nañu contacter ci numéro bii rek incha allah rabbi kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu